bu ngeen jàkkaarloo ak gaal yi da ngeen xam ne yii gaal moom ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Khadim rek lay màndargaal. xam ngeen ne boo xoolee këll yi xam ne léegi lu amatul ci àdduna bi waaye xam ne yii këll am na loxo bu tedd bu ci daan dem mel ne yii mooy ndabi cosaan yi nga xam ne moom la ku tedd ki Cheikhuna Ahmadul Khadim daan yor. yaakaar naa ne itam ku xool satale yi xam ne am na jeexital lool barabu ngi nii bu tedd boo xamante ni bii lépp barabi Serigne Touba la. waaye bu ngeen ñëwee ci waxande yi xam ne fii lu fi ëpp ci li jóge ci géej gi la bokk ndax waxandew benn jàpp di benn loxo wax nañ ne mooy yi sëñ bi yóbbu woon ci géej gi ndax amutaan ko daan jàppale. mooy wépp waxande woo gis rek mu am jàppukaay ca digg ba rek xamal ne benn jàpp la sëriñ bi moom la daan liggéeylu ndax mooy yim daan ŋàbb. kon yi ay jeexital la yoo xam ne gis ngeen ko ay téere ci nekk yépp di téere sëriñ bi yoo xamante ne bii am na jeex mu ngi noonu. waaw gis ngeen waxande yaa ngi nii lépp liggéey sëñ bi la amul ci benn boo xamante ni bii gis ngeen ko nii lépp ay bagages ci sëriñ bi la. gis ngeen waxande yi ñoom ñëpp benn loxo lañ am. waaw mooy gaali sëriñ bi mu daa nga am waaye lii rek doy na tegtal ci njàmbaaruk sëriñ bi jëmm jënam tuutee ak fitna ji mu nekkoon ca waxande yi da daan duy ay téere ba fees dell. waaye bu jóg jotee rek te booba armée bi duñ toog benn place camp buñ ko teg bu ëllëgee ñu déplacé beneen waaye fitnaam mooy ŋàbbal boppam ay waxandeem di jàkki-jàkki di ko yóbbu booba amul kenn. loolu taxoon sëñ Abdu Lahat doon wax naan fam taxawoon di ñaan kenn ku ne woon ci ginnaawam naan ko amin nekku fa woon ndax bu amoon ku koy waxal amin am ko ko jàppal gaal yi waaye menn moom rek kon yaakaar naa ne njaareem a ngi nii mbokk yi di barabi siyaar yu mag ndax fukki at ak juróom duy caaxaan te bagage sëñ Tuubaa yëpp fii la ko fekk amul fenn fu mu batale woon benn bagage ginnaaw bu mu jógee ci géej gi bagage di ko nekkal fenn ndax génn kër la amoon muy fii benn barab la amoon muy fii njabootam gépp it fii lañ nekkoon. yaakaar naa bu jàkkaarloo ak këll bi itam danañ xam ne yii daal mooy ndabi cosaan yi ndabi Serigne Touba yi cosaan yi original yi ñoo nekk nii gis ngeen ko. lii benn njàpp rek lay am sëñ bi amul benn bagage bu am ñaari njàpp xam nga ne kii bu ko bëggee fob ci loxo bi rek la koy fob jur dem. waaw loolu mooy tegtale ab liggéeyam. waaw mbokk yi noo ko gis fatafoor mag ñëpp da ngay dégg ñaan bu masaa taal fatafoor ba. waaw lii mooy fatafoor mbokk yi cosaan bu dee léegi sondeel la ñuy def fii ay sondeel mu wër ko bari lool fu nekk di tàkk. waaw di ay làmp yu leeral yaakaar naa ne buñ ko xoolee danañ ko xool muy histoire bu yaatu. yaakaar naa ne itam ku miin taarixu yoon wi da nga miin ay jafira ay kaamil ak ay jafira lii di maxtu moo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha al Karim moo ko daan takk. yaakaar naa bokk yi nag fii gars yi ak seeguñ fi ci jamono jën ko daan takk nga xamante ni bi ko xam Cheikh Mamadou Moustapha xam ko ca kaala gu jekk ga ak maxtum ma. waaw bu masaa sol grand bu ba mi nga xam ne ci dojor bi lay yem wékk kaalaam gi nga xam ne day mel ne kuy bëgg a dem tool wékk ko maxtumaam mi mbooloo mi lu mu bari bari nga séen ko ca kanam mu ne ca yaakaar naa lu mu masaa santaane yoonu murit dara du ca des. kooku mooy Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi jot yoonu murit ci ñeent fukki atam mi ngi génn àdduna ci juróom benn fukk yu manqué benn liggéey fi loo xam ne histoire du ko bàyyi bu mukk loolu lii lépp ci ay jeexitalam la ak lu ko sëñ Tuubaa battale woon. yaakaar naa ne kon mbokk yi noo ko gis nga ne lii mi ngi njaareem booy gis ngeen ko nii niñ leen ko wane woon rek lii lépp ay gaali ku tedd ki la amu ci genn gaal goo xam ne nag defut gaal gu nekk daa def ba fees dell. waaw mi ngi nii gaal gu ci nekk dafa duy ba fees dell ay barkeelu rek a ci def gis ngeen jaafiraa ngi nii mbokk yi jaafiraa ngi nii lu ñu yàgg a dégg ku mel ne góor gi saa xewar taal ñu mel ne ñoom daanañ liggéey ay jaafira gis ngeen ko nii muy loo xamante ni bii am na cosaan ba tey nga xam ne daan fekk doomi géer yi mu liggéey loo leen ay jaafira fekk doomi ñeeño yi mu bind loo leen ay kaamil kooku mooy Serigne Touba defar rek ko taxoon a jóg ku ma saa ñëw ku ne defaral na la daana wax ne ku bàyyi saw askan ñëw ci man boo dikkee dinaa la defaral sa bopp defaral la saw askan boo demee ñu topp la kooku mooy Serigne Touba. bokk yi ku ne xam ne ne musta am waxtu woo xamante ni bii du day ànd ak njàppam moom Serigne Touba bi mu génnee ci kees gi fekk am ci ñu tedd ñi ku tooyal ndox fi barab ngir doon waaj doon di jàpp sëriñ bi def ko ne fekk kaamilu alxuraan kenn du ko tooyal waaye lim lay tere da ngay fekk moom du ca laal dara lim lay digal da ngay fekk du ca jóg bu fekkoon ne sëñ bi danaan kenn du jàpp ci kees gi ba noppi moom dafi jàpp dañuy xam ne mu ngi tooyal kaamil waaye gis ngeen moom fii la daan jàppee ku tedd ki gis ngeen ko nii bu daan jàpp fii la daan tiimale tànkam bi lii du genn gaal googa rek fii la daan tiimale tànkam bi ndox mi senn ci biir waaw su ne lii ndox maa daan senn ci biir
su ko defee bu ñu noppee ñu ub ko dem seet barab bu sedd wala taalibe yi jëfandikoo ko. waaye gis ngeen léegi ñi ngi créé ay robinet jàppukaay muy am leneen yooyu bi ko sëñ Tuubaa di wut réew mi àggagu ci te réew mi mënuñoo développé ba romb lii. sëñ Tuubaa nii la daan def tiimale fa tànkam bu sell ba wet yëpp tànkam bu sell ba tiim la ci mu daan ci jàpp ngir waajal laal lii. wax nañ ne itam gis ngeen gaal gi xam ngeen ne dañ koo xoob wet gu nekk waaye wax nañ ne ko tedd ki de moom téye na ci gaal gi ba tàyyi moom gii gaal wax nañ ne téye na ci loxoom bu tedd bii ba tàyyi yëkkati ko waaye lii rek li may wax rek doy na sëkk ci njàmbaaram gaalu sëñ Tuubaa gii gaal yëpp benn loxo la am waaye ku ne xam ne ne loxo ba rëyutoon ku xool lii xam ne as loxo ci daan dugg waaye loxo sa loo xam ne sëñab laat noonu na ku masaa jox loxo nga xam ne kilifa téye na la amul benn loxo bu muy téye borom mën a jëm fenn la loxo bay tuut kattan ak suñu borom la koy xudratu moo ko joxoon kattanam kon kooku mooy Serigne Touba bokk yi njaareem a ngi nii di barab bu sell boo xam ne bu ko kenn di romb barabu gis ngeen ku mel ne sëñ Cheikh Fatta ko Diop buñ masaa wax ne ministre yi Serigne Touba yi lii lépp paakaa ko daan defar amu ci lu machine daan defar paaka lañ daan yor yettal ko ay lal yettal ko ay taabal décoré ko nag ba fii ñu toll tembe civilisation àdduna mënut a romb lii buñ ko génne waatoon yóbbu ko ci foire yi gën a mag danañ xam ne jeexital a ngi nii waaye jeexitalu lislaam nag sëñ Tuubaa jeexitalam lépp lislaam la lépp day dellu ci yàlla te liñ gis fii lépp mandargal lu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala rek la amul lenn lu mu dajale lu weesu gaal guy defi téere taabal ju defi ay gaal fatafor bu muy kii fu muy jàppe kaamilu alxuraan bu muy jànge waaye leneen gisuñu ko moo taxoon mu ne sama lépp daa delluwaat ci yàlla sëñ Tuubaa nee na man sama sunu borom subhaanahu wa taala jaawartu bil furxaani rabbi al muin sama xasida gii ñuy wax jaawartu ci laa dëkkaale ak sama borom subhaanahu wa taala ci biir kaamilam ba nekk alxuraanul karim ci laa dëkkaale ak yàlla kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu njaareem a ngi noonu bokk yi njaareem du fu ñuy romb fu sëñ Tuubaa def fukki at ak juróom def fa lu ne daana wax ne bi may jub suufu si njaareem moo gën a lëndëm ci pàkk yi ci àdduna waaye bi ma ci accès moo gën a leer ci pàkk yi ci àdduna bi tudde ko Buqaatul Mubaarak mu wax ne barab a ngi nii boo xam ne tubaab yi dañoo jàpp ne prisonnier lañ fi indi waaye tey buñ xamoon li ma fii fekk kon de dañu daw romb njaareem waaye duñ ma fi bàyyi waaye bi sëñ Tuubaa nekkee njaareem ne gis ngeen taawam bu sell ba soxna Faatija la fi njëkk indi na ko Fatimatu damaa bëgg nga nekk fii di ma tarbiyal jigéen ñi këru soxna Faatija boo demee 1912 rek a ci nekk moo tolloo atum sëñ Tuubaa bi mu ñëw njaareem sëñ Tuubaa di defar góor ñi jox soxna Faatija muy defar jigéen ñi